seedi kenn ki mu doon kenn seede ne Muhammad jaamam la ndawam julleem ak sëlmalam yal na tabbi ci moom ak képp ku ko rey ak liggéeykatam bu tedd bi ba keroog bés penc mbokki jullit yi xam ne tey gannaaw biñ génnee gàmmu gi dañoo bëgg a dikk ci laal ci li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def ci lu tuuti nag loo xam ne def na ko waaye bala ñu coo tàbbi nag ñu fàttali leen ci suñu xutba bee doon nañ ci wax moytu lu ñuy tuddee bokkaale ba waxoon ci ni ci sëñ bi dénkaloo katabtu wa kulli faaraqa zanba wa shirka ba fa mu àgge muy bokkaale di lu tuuti yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan ci dawloo jullit yi ñu moytu ko ndax yàlla du jéggale bàkkaaru bokkaale ko te ku ne xam na ne sa kër bëggoo ku la ci ñaari baat yu fa am nit rek waxuma nag yàlla mi nga xam ne moo bind ñëpp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci benn ku doon waxtaan ñëw daal di wax ne képp ku topp yàlla topp yonent bi di jub na ca waxam mais li man ma doon xutba di wax yonent bi di ko déglu rek mu daal di wax ne ku leen mooy ñoom ñaar rek ku bew la dégg ngeen wax ji képp ku topp yàlla topp yonent bi ku jub la waaye ku leen mooy ñoom ñaar ku bew la yonent bi noonu ñiy wax ñëpp yaa ci gën a bon bi'sal xatiibu anta mu ne lu tax mu ne ko dangay wax ne waxul wa man ya'si llaha wa rasulahu dangay wax ne képp ku mooy yàlla ba noppi mooy yonent bi waaye lu tax nga may dendaleeg yàlla wa man ya'sihima gis nga dendaleeg gi wax ñoom ñaar rek yonent bi mer na ci ba ne ko li ngay wax dara baaxu ci dangaa war a wax ne bu ku topp yàlla bu doog maa topp man yuti illaha wa rasul waaye wax wa man ya'sihima kon léegi ñuy bind mën nañoo bàyyi seen xel ci yooyu ñuy def ba ci kilifa yi ñuy bind di leen dendaleeg yàlla dañu ko moytu te fa mu ko njëkkee waxee mooy sëriñ bi moom nee na dencalu naa ci lépp luy bakkaar ak bokkaale wax ko ci ay mbindam yu bari bari kon ñu moytu bokkaale ndax dafa sew bokk na ci loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam tere na ci ñuy xas jamono naan jamono bi dafa bon te ñu bari dañ koy def jamono bi moo bon wala nit ñee bon dañ xool ba xam jamono bee bon wala nit ñee bon ndax jamono bi moo fi nekkoon amul nit ñu baax ñu fi nekkoon defar àdduna ba mu rafet waaye tey boo xoolee nit ñi fi nekk ñoom ñoo bon waaye jamono bon moo tax ci àddilu si yàlla dafa wax ne sax doomu aadama daal dafa may dëkkee di ma lor rek ndax day ŋàññi jamono te maay jamono maa koy wëlbati ci sama loxo maay wëlbati guddeeg bëccëg bu moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu kenn wax ci yéen ne jamono ju bon ji yaa xaybata dahr ay ñu koy wax tey Sénégal bu ñu amul xool leen misaal yi fi nekkoon ku demee ni Cheikhul Khadim ku demee Alxaaji Malik ku demee ni ñu baax ñooñu jamono leen am bon waaye ñoo baaxoon dañoo jëloon seen jikko jéem a baax moo lu tax ñun jamono ba mi ngi fi jant baa ngi fenk am doon fenke ndox maa ngi taw yàllaa ngi def lépp kon jamono bonul waaye ñi yor jamono ñoo bon waaw occidentaux yi réew yu mag yi boo seetee sax ñi leen jiitu woon sax ñoo leen tane léegi ñi ko yor léegi ci réew yu mag yi nga xam ne am nañ yaakaar ci moom doole xeex rek intérêt bëgg taal àdduna ngir sa njariñal bopp kon loolu la wax bi ci des li tax muy bokkaale dañoo wax ne yaa ngi ŋàññi koo xam ne kenn waru koo ŋàññi ndax jamono yàllaa ko tàggat moo ko bind di ko wommat ci coobaree boppam kon yow mi koy ŋàññi yow yes la war a ŋàññi kon nag fa saabahu awlaa bi zammi mooy li may wax ne nit ki lañu war a ŋàññi bu ñu ne France de dafa yàqu léegi bu ñu wax France moom nam meloon ba tey la mel nañ xel ñoo France ba xam ñoom baax nañ wala baaxuñu bu ñëwee Sénégal nañ xam wax ñi ñoo soppi comme déet nañ xool suñu xale yi léegi li ñuy gis ci kii
ndax jamono la wala ñoo ko indi ndax li ñu gis ñii di ko def ñooma kon loolu bokk na ci ndax nee na itam ñaareel bi mooy da bokkaale yàlla la ndax ki koy ŋàññi day jortu ne jamono mën na koo jariñ mën na koo lor te jamono du jariñe du lor yàllaay jariñe te ka lor kon nag tooñ na jamono tooñ na yàlla ndax jël na cër jox ko lu jamono moomul jël cërub yàlla jox jamono jël cërub yàlla jël la mu war a jox yàlla jox ko yàlla wa maa rabbuka bi zalaamin lil abiid mbokki julli yi yonente boobu moom la yàlla gàddaaye woon ngir jox ko julli gi tey ñu teew laata mu ko koy jox da koo gàddaaye jëm ci asamaan jóge masjidul xaram jëm baytul muqaddas masjidul xaram ca Makka dem baytul muqaddas jiite fa ay yonent jóge fa dem ca kaw asamaan yàlla xamal ko lam koy xamal fa awha ila abdihi ma awha farataal ci moom juróom fukki julli ba mu dellu see ba ñëw ci yonent yàlla Muusaa ci niñ koy waxee niñ ko jàngee xam ne yàlla ku kéemaane la daf ko wax ne ko luñ la digal mu ne ko luñ la jox mu ne ko jox nañ ma juróom fukki julli mu ne ko sa xeet wi àtt nuñ ko dellul yàlla wàññil la ko muy dellu ba yàlla wàññi ko def ko juróom Muusaa ne ko tee ngaa delluwaat mu ne rus naa sa borom allahu akbar yàlla yàlla def kersa di am waa ji buñ demee ba kersa jeex ci dëkk kersa nay am qad istahyaytu min rabbi rus naa sa borom ba mu soree yàlla ne ko loolu ma la jox wéyal naa ko képp koo def naa la bindal juróom fukki julli yo yonent bi moo bokkalee diggante muhajirin ak ansaar gis ngeen bi mu demee Madina daa ñëw bokkale leen nga xam ne kii intérêt yëkkatiw ko ku ci nekk mu jàpp ci benn loxol muhajir ne ko kii sa moo say mbokk nga xam ne dem nañ bay doonante jamono boobu dem nañ bay doonante dawir arham amatul ndax ñeey moom seeni mbokk dàq nañ leen nangu seeni alal ñu jóge fa ñëw yàlla yonent bi sallallahu alayhi wasallam boole muhajir ak moom nga xam ne benn muhajir wala benn ansaar bu faatoo benn muhajir a koy doon benn muhajir bu faatoo benn ansaar moo koy doon sallallahu alayhi wa sallam wala mbaax boobu waaye bi Badar weesoo nag ba yàlla wàcce de wa ulul arham ba'dum awlaa bi ba'din waaye ñi nga xam ne nag ñoo bokk nag ñoo bokk deret ñoo gën a yey mais yàlla moom at dëgg rek lay at ci boobu lañ ko delloowaat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ki waxoon Aboubacar ne bu ma doon jàpp xarit te gis ngeen Aboubacar def xaju fi bu ma doon jàpp xarit bu ma doon amub xarit danaa jël Aboubacar muy sama xarit waaye sama mbokk la ci lislaam am ci beneen ñu ne sama mbokk la sama àndaale la kon yonent bi du am xarit lu tax du am xarit mooy dëgg rek dëgg mooy doon xaritam mooy ki wax ne saa bu ngeen déggee noddu wax ñaan gi allahumma rabba hadihi daawati taama wa salaati alqaa'ima ba mu jeex nee na ku ko wax danaa la ramb ku ko wax danaa la ramb xool li ñu defal jullit xallat lahu shafaati yowma alqiyaama mooy ki nga xam ne ku dëggu koo xam ne bi mu ñëwee buñ ko mësaa andil ku faatu ci li xew jamono léegi pour ñu jàng ci buñ ko mësaa andil ku faatu yonent bi sallallahu alayhi wasallam day wax ne ndax am na bor wala mu ko jiite bu ñëw day ndax am na bor su amee bor mu ne saxaaba yi kenn ci saxaaba yi jiite leen ko man du ma ko jiite ñu ne ko lu tax mu ne su ma ko jiitee dama koy ràmm te jaam bu nekk dañu koo tayle ci borom wala abdu murtahinun bi dayn kon bor du caaxaan de képp ku amati bor nanga ko fay de waxuma nag bor waaye nga lekk alalum réew yóbbu ko ba noppi ñu di ko annulé yàlla dana atti lépp ndegam yonent bi bañ a jullee nit ngir bor buñ ko waxee mu ne wala abdu murtahinun bi daynihi dañ koy yeew ci borom te bugguma nit tooñ bu may ko jiitoo ñu ram mu ko teg kon maa ngi tooñ borom bor maa ngi tooñ borom bor ana ki lekk alalu réew mi nag daw alalu mbooloo dañ leen delloo si suñu xel waaw bi ko yàlla demee ba ubbil ko moom yonent yi ba nga xam ne léegi dana yor dara buñ ko indilee ku muy jullee day wax ne ndax am na bor ñu ne waaw mu ne maay gàddu am na ku ko fay ñu ne déet mu ne maay gàddu bor bi daal di koy jullee sallallahu alayhi wa sallam bu baax maay gàddu bor bi daal di koy fay
la mu war a doon it mu ne nañ ko jox ay donoom du ma ci laal dara sallallahu alayhi wa sallam mooy ki nga xam ne moo wax ne amul kenn kuy faatu ci yoonu yàlla te la tax mu faatu yoonu yàlla dong tax lu dul bu deret joojee nga xam ne ca la faatoo bu ñëwee mooy gën a neex xetu misk bi gën a neex moo tax nit ñi di fexe ba xool ne li yoonu yàlla la ñu attan cee joxe seen bakkan bokk na ci suñ jàmbaar ji nga xam ne tey moo sañ ci réew mi waaw li taxoon mu dem jàppuloon sax ne dana dellu si da ngeen dénkaan li ma doon wax ci màggal gi muy dénk waaw waaye la ko yëkkati woon mooy yàlla kese yonente boobu moo wax ne ab jullit saa bu rayee boppam saa bu xaroo sawara la jëm xaru gi bari na de gone yi nañ delloo si seen xel loolu tax a xaru matière madda benn këyit loo xam ne du dara tubaab bee ko defar tàmpe yàlla defal la sa wërsëg nga war koo mën a amee fu ne nga xaru ngir lool wala nga xaru ngir ay problème xaruwoo ci diine xaruwoo ci dara waaye dangaa xaru ngir ay problème te problème yooyu soo ko muñee yàlla defal ci ay ndam mu wax ne képp koo xam ne dafa rey boppam sawara la li tax mooy ci xareb Uhud dafa am kuñ ci nattoo bu doy waar mooy dafa demoon xare ji Uhud yàlla dogal ñu jam ko jam yu metti mu xool boppam fu mu mën a kii amul pexe daal xëy na xalaatam moo ko jox ne ko xarul mu daal di génne jaaseem rek leen di boppam pour noppal boppam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ko xam mu ne sawara la jëm de sawara ak li muy nekk Uhud xare sawara la jëm amaa yaakaar ne ab jullit dara waru koo jaral mu xare kooku mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam yëpp dañ ci moo tax Sëriñ Tuubaa wax na ci guddeem yii ñu génnoon nee na yàlla defal na ko ci ay xawaarit loo xam ne ñi ñëkkoon mësuñu koo am te ñi ñëw dootuñu ko am ñu ne ko la mu ne ngëneelal borom bi rek la de Sëriñ Tuubaa ne ngëneelal borom bi rek nee na moom la yàlla defal doj fu mu jaar doj yi naan ko assalaamu aleyka ya rasulallah di ko nuyu minha salaamul xajari moom rek la yàlla defal mu ne garab gi ñëwal garab gi di xotti nga gis ni muy xottee suuf si di ñëw alayhi mashi shajari moom la defal ne ko xaral weer yi mu xar ko ñëpp gis moom la defal su dee dox niir yi di ko keral ba du am naaj moom la defal li muy gisee kanamam lay gisee gannaawam moom sallallahu alayhi wa sallam loolu la Sëriñ Tuubaa wax kaana yaziluhu al-ghamaam yara waraahu amaam nee na bu tëddee di nelaw bët yeey nelaw waaye xol bi du nelaw wa aynuhu kaanat tanaam wa qalbuhu lam yanam nee na weñ daawu ko dal sallallahu alayhi wa sallam kii rek wane na yonent weñ daawu ko dal daawul dal ci yaramam daawul dal ci yéreem minha tajannubu subaab an jismihi maa siyaab kazaka tasiru siraab billahi mulil maghnam lu jafe lu ne su ko yonent bi ne jàkk loola yomb lu ko waral ak ngëmam day gudd lépp day gudd waaye loolu Sëriñ Tuubaa wax na ci waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ki xam ne moo xiirtal julli yi ne leen dee leen ñaan li ñu gën a doye dal léegi muy ñaan lu am solo la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la léppam ñaan la woon foo ko fekk su toogee mi ngi ñaan su tëddee mi ngi ñaan su dee dox mi ngi ñaan su dee tukki mi ngi ñaan fu mu mas a nekk rek yàlla sallallahu alayhi wa sallam mi ngi ñaan moo tax mu ne ad-du'a wal ibada mu ne ñaan mooy jaamu yàlla moo tax suñu jàmbaar yi desu ci gannaaw li mu bind bu ñu ko dee lim li mu bind li mu baree te lépp ay ñaan rek gis sëñ bi di ñaan rek da nga naan sax man kii lu muy ñaan nii lan la Sëriñ Tuubaa lépp ñaan la yonente boobu moo wax ne dees na leen nangul ñaan bu fekkee ne gaawtu leen gaawtu gi am léegi ci ndaw ñi ak mag ñi sax ku ci nekk bëgg nga am rek na gaaw
nee na képp ku ci ñaan yàlla dana la ko nangul fekk gaawtuwoo waxoo ne waxoo ne damaa ñaan kenn wuyu kenn wuyu ma léeg-léeg nga dégg ma man di ñaan naa ba sonn waaye li ma doon ñaan gisuma ko yéen sax ni bu leen wax loolu yàlla nangu na ko de daa am fu mu ko teg te xamoo moo wax ne ñaanu jullit ci mbokkam gannaaw bu fi nekkul dañ koy nangu moo tax sa mbokkum jullit saa bu ngeen soree dee ko ñaanal moo xam ku tukki la te doon sa mbokk dee ko ñaanal ngir jëm yàlla yal na yàlla delloosi yal na ko yàlla jox ay xéewal yal na ko yàlla yow dañ koy nangu te nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na saa boo ko ñaanalee sa mbokk gannaaw bu fi nekkul yàlla day yebal benn malaaka boo xam ne day nekk ci sa wet dégg nga saa boo ko ñaanalee mu daal di ne amiin yow it yal na la yàlla defal lu mel noonu allahu akbar wala yow yaa ngi def lii waaye dañu koy delloo ci lu baax yàlla dafa mun lu bon saa boo defee lu baax rek saa boo ñaanalee sa bopp bu baax yàlla da la koy delloo lu baax loolu nga ko ñaanal moo wax ne bu leen ñaanal seen bopp bu leen ñaanal seeni doom maanaam bu leen ñaan lu baaxul ci seeni doom wala ci seeni bopp wala ci seeni alal ndax nee na saa bu ngeen ko ñaanee am na waxtu woo xam ne bu dëppoog waxtu yàlla di nangu ñaan su dëppoog moom rek la ngeen ñaan day am léeg-léeg nga dégg koo xam ne day dàq doom ba sànni ko yaddaa di wax loo xam ne ñaan loo xam ne dàq ko rek boo ko dàqee bàyyi ba mu ñëw ci kër yi waaye bu ko ñaanal bul ñaan lu bon mën nga koo ñaan yàlla nangu ko mu dem ba doon waxambaane ba war a jariñ ñaan nga ko nanguloon dal ko ñaan kii lu ko rey kii lu ko def nangam fekk la ko daloon waajur waa ko ñaanoon bu yàgg nañuy moytu yooyu alal ji nañ koy moytu ci ñaan bu baaxul doom yi dama di sax dama ko waroon a ñàkk ndax nangam ndax problème yu bari rek waaw li ñu ciy léyal bu ko wax dégg nga kon mbokki jullit yi li ma andi woon sax bari na lool waaye nañ ñee foofu ndax xataayu waxtu wi yal na yàlla defal dégg ak topp yal na yàlla wàcce jàmm ci réew mi yal na ko wàcce ci mbooleem réewu jullit yi wàcce ko ci mbooleem adduna bi yal na yàlla defal jaamu yàlla gu ñu topp gu ñu nangu gàmmu gii ñu nekk yal nañ ko fekke waat ay gàmmu ànd ak wér ak tal yaxfirullahu lii wa lakum wa li saa'iril muslimina